asalaamaaleykum mbokk internetu Oxy7 TV nuyu nañ leen siyaax leen di leen ñaanal jàmm te di ko saaku si yéen fii la ci Touba Ndindi Kër Baye Karim ñu nekk en direct ñu nekk ceeg sunu artiste sunu mbër muy kan Yawou ku ne Yawou nag dégg ko ci làmb ku ne Yawou tamit xam ko ci tamit fu mu yóbbu làmb mais ku ne Yawou tamit na mbëru Ablaye Wade Yawou ñu ngi lay nuyu. waaw laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba ma santee sama de sama baay sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom maxri max la raw na sama sëriñ Ablaye Wade di ziar Guya transport ak construction du commande di sant waa Sénégal yëpp waaw salaam. Yawou bëggee nañ la di la safoo di la ndamoo di la tiitaroo benn ci man mais tey ñu fekk la fii ci Touba Yawou nan la def ba ñëw Touba ak tamit yoonu Touba nan la ci Yawou dundee ba yegg si fii. waaw métti na lool mais sant yàlla de waaw ndax nit ki moom booy ziar si moom foog nga def coono tey du mel tey nga jógoon Sénégal rek demoon Màkka waaw foog nga def coono daal mais coono bi lépp ngeen lay doon. dëgg la waaw ngeen lay doon te xam nga lépp sant yàlla quoi. fekkee di ñaan yàlla rek muy yokk nag te réussir. dëgg la waaw yéen lu ñu am fii daal si Touba fii ñaan yeeg yooyu daal yàlla na ko yàlla sotti lu baax. dëgg la si barke alxuraan kër bépp doomu aadama fu mu bàyyee ko pour ñëw Touba fii pour ñëw ziar si waa kër si Touba yi. rawatina suñu xalifa bi. yàlla na yàlla yokk xéwal si bu baax rek. Yawou mu mel ni àdduna kenn dootul la laajte parce que ku la gisul tamit dégg na la. tey jii ne ñu taseeg yow fii ci kër xalifa bi di sëñ Abdou Karim borom Ndindi tey jii Yawou lan mooy tànkam fii ak tamit tey dëgg-dëgg Yawou fii lan la. waaw sëñ moom dama koy ñaanal yàlla war a gudd fan bu baax sëñ Abdou Karim di ko ñaanal yàlla ak ay njabootam ak ay soxnaam ak képp ku yaakaar si moom gannaaw yàlla. waaw maa ngi koy ñaanal yàlla def si ndox bu sedd bu baax. waaw sant yàlla daal. waaw sant yàlla du hasard. dëgg la. waaw sant yàlla xam nga sëñ mu deseen xam nga day sant yàlla quoi dafa baax baaxaay mi rek boo waxee fukk sax war nga mën a wax lu ëpp fukk par exemple. dëgg la xanaa que di ko ñaanal yàlla mu am wër ak wër la rek ak gudd fan bu baax. amiin yaa rabbi. waaw ndaxte tey xam nga kër gi fees jàll ni macha allah. dëgg la loolu yàllaa ko def si moom. wallaahi doomu aadama bu bàyyee ko fee ñëw fii si Ndindi fii kër suñu Abdou Karim Mbacke lépp loo xam ne am na ko si yéene wala yaakaar rek si ay ñaanu rek yàlla yàlla sotti lépp rek amiin yaa rabbi lépp yokk réussir amiin yaa rabbi rawatina nga jóge feneen di bàyyee ko fu nekk pour dugg Touba pour di wut si ay ñaan yàlla na si yàlla ndox seen bu baax amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi mu mel ni Yawou mu ngi ci màggal gi ak activité mu mel ni li des màggal bi ñëw bareetul mën nañ wax ne suba incha allah mooy màggal bi tey ji Yawou lan la préparé màggalu suba incha allah muy 2023. waaw màggal moom li nga xam nga màggu sëñ Touba moom sëñ Bamba ko liggéey. dëgg la waaw màggal bi moom wax dëgg si yàlla moom saa su ne ma amul tànk ginnaaw. dëgg la munoo bëgg sëñ Touba di arrière nga bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sang-sang di arrière. dëgg la avancement rek nga si gis. dëgg la man la njëriñ laa si man day wax dëgg sax mosuma fàtte koo foo xam ne sama ñàkk ñëw si Touba fii la. dëgg la kon boog man dama judd rek sama yaay commencement teg si ginnaaw rek mu commencé ñëw Touba ba ndégg commencé ñëw Touba waaw moo tax man tamit sama doom yi Ablaye bu ndaw Mouhamed ak Oumy ndeysaan noonu la fa demee quoi sant yàlla maa ngi leen gis foofu noonu sama xol dafa sedd sax si loolu waaw xam nga ne booy man du ma bëgg di génne leen site internet ak yooyu xam nga rek yaa ma gën a xam dëgg la am na ñoo xam ne loolu ñuy jógee quoi xam nga rek waaw man moom yow moom dëgg saa du ma bëgg samay njaboot di génn site internet ak yooyu man seen bàyyi nag ma mel la ma mel nii dëgg la waaw méttiwul quoi garaawul xam nga ñoom ñooy doon coopération dëgg la waaw Yawou tey nga toog ak sa soppe muy Mbaye Babacar ku la yàgg bëgg nga toog ak moom ngeen tase si kër kilifa gu mag muy kan sëñ Abdou Karim borom Ndindi mu nekk koo xamante ni tamit tey ci kër gi ni ñu fi nekkee ku nekk ñëw na fekk ñu fi waaw waaw Mbaye Babacar ñoo bokk Pikine man équipe Pape Diop Basso laa nekk. dëgg la xam nga seen site bi fu mu nekk ak sunu équipe Pikine mbooloo daanaka benn rek. wallaahi yow dama lay ñaan yàlla war a gudd fan rek. amiin yaa rabbi amiin amiin Yawou liggéey bi yokku nag. amiin amiin te naat loolu nag te baawoon te réussir. amiin yaa rabbi dina ñaan yàlla na site internet bi daal. yàlla yokk. amiin waay amiin Yawou interview muy wax ju rafet. kilifa yi dañ si sawar di seetaan. dëgg la waaye bis bu ñu si gisee koo xam ne nag su dul noonu rek ay sawar ak musiba rek. dëgg la si koy zappé bu yàggee bu ñu gisee seen site mu xam ne seen site bi di ñuy wax ay sawar ak musiba dëgg la ñu nii def nii man sama kër télé am na télé du ma ko seetaan
am na télé yoo xam ne ma koy ne critique jàpp. dëgg la. mais am na télé yoo xam ne damay romb. Même YouTube nii sax yooyu ma dégg yenn kàddu sax damay avancé mais bu nekk site boo xam ne nii mu jàmm ak salaam rek. comme yaaw ja animation. anama jóg loolu garaawul. mais yaaw àdduna sax ñoom ñoo bëgg jàmm te àdduna tamit dafa yeyoo jàmm parce que jàmm ci la lépp xaj. ginnaaw yaaw jàmm boobu nga xam ne moom la tàmmal doomu aadama yi. jàmm boobu noonu en base de yaaw lan la fan la ko yaaw commencé. waaw xam nga loolu nag si lamb ji la woon nag. xam nga rek la xay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Serigne Ablaye Wade. waaw xam nga ak yeneen quoi Sénégal bi nangul ma loolu. wallaay ndeysaan yëpp nangul ma loolu. dafa leer man sama siw. du siwu saaga. déedéet du siwu xase. dafa leer du siwu safaan. du siwu man sama siw. siwu laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama Serigne Ablaye Wade Sénégal bi nangul ma loolu. mu nekk siw goo xamante ni. xam naa ko ci siwee rek siw nga. wax kii nag xam loo xam ne. ba Macky Sall keroog sama audience ak Ablaye Wade. si loxo bi la jaaree woon si le premier janvier 2007. dëgg la ak yeneen ak yeneen confirmé ko barki démb rek bu ñu woowee mbëri si biir pare bi ndeysaan. dëgg la yaaw sama xarit la xam nga yooyu na jamono Ablaye Wade dëgg quoi. yaaw yow après xam nga jàmm mën naa jàmm lay wër. non yaaw àdduna moo la xaw ma xuloo xaw ma xeex ak xaw ma bu jàmm amee. yaaw yaa dina jóge fee ñu def spectacle am. def animation bu lamb amee ñu def sama spectacle def sama animation waaye bu jàmm amul mais nag cel jàpp sama ñàmbur rek. mu mel ni si su jàmm amul mu mel ni tey si bisu jàmm la ñu nekk. ndaxte sëñ bi moo ne santale leen ma ñëw bu bis bi jotee ñëw leen ngeen santale ma sunu borom. kon muy bisu jàmm ndaxte bisu sant yàlla bisu jàmm la. waaw xam nga boo xoolee Macky Sall. lu mu wax barke démb yaay sëñ bi loolu jàmm la rek. Tàggatoo. Ba sëñ bi xam ñu ñaanal ko moom tam mu ñaanal sëñ bi. ndeysaan nee ko xam naa ne déwén am na keneen ko fiy toog. kooku bu toogee dina jël loo xam ne si ñu ngi ko war si xaalis si réew mi. ñëw xam nga joxe quoi ñëw. dëgg la xam nga pas-pas yow def pas-pas yow quoi. wallaahi xam nga kon kooku lu jàmm la yéene. mais Sénégal jàmm fi xëy na ñoom xam nañu Ablaye Wade laa man. dëgg la ñoom xam nañu man Ablaye Wade laa. dafa leer mais lu fi nii ma dama koy wax. yow de carrément xam nga loolu jàmm la. dëgg la ñun amuñu kenn lu waa kër Sëñ Tuubaa ak képp ku ne sallallahu alayhi wa sallam jàpp suñu ñaambur man tey boobu su ma la gisee nga def safara musiba dama ne ceel jàpp sama ñaambur suñu jàkkaaroon nag ñii ni bët sans yii ni moom mën naa la appliquer mën naa wax waaye boo mu ñëw tiimale micro yaa waxal kay safara musiba du wax dama jàpp sama ñaambur ndax man kenn du ma sàkkatu kenn moom mën a sàkkatoo gannaaw yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama ñaari wayu muy Ablaye Wade Ablaye daal fu mu taxaw maa ngi taxaw si event boo ma rey sax man alhamdulilah rabbil alamin waaye affaire Ablaye Wade moom vraiment mun kenn taxamaa may dee sa àll bi ko wax yaaw yéen a ko gis yaaw moom ak Ablaye Wade rek ba faw mais ci ginnaaw loolu tey ji ñu nekk Touba muy bis boo xamante ni ñëpp a ngi koy séentu te yegsi na muy màggal tey lan ngay ñaax ndaw ñi en tant que artiste bi nga nekk en tant que mbëru làmb bi nga nekk. waaw ndeysaan léegi nag ndaw ñi maa ngi ñaan yàlla ndox ak jafe-jafe mënta ñàkk si doomu adama. dëgg la gaal. nga dagg sa biir 500 000 francs. dëgg la téye ko ay nit koromp la. dëgg la nax la jël say weccet. dugal la si gaal dem ba si biir dëgg la diigal la. ñooñu lu yàlla xam dëgg la nit yi am na yenn nit yoo xam ne boo leen joxoon 500000. ñu investir. dëgg la déggoo ma de. yaaw 500000 francs dégg naa bu ñu ko joxee nit ñu investir. wallaahi barke salaatul faatiha. wër na Seydina Muhammad. wallaahi ñu am si àdduna yàlla bëgg a am. mën a kaaw ba. man kaaw wëruma kaaw. dafa leer man yaaw yàlla wëruma kaaw ba de. sonn ma sa nag. dëgg la mais su ma ko bëggoon suba mu sotti. barke salaatul faatiha wër na Seydina Muhammad. dafa la yow rawal. violence yi am. gënalu ma. dëgg la tey ñi nekk si kaso yi nii. neexul tey nga am sa doom am sa papa am sa yaay. nga nekk si ay jafe-jafe. ñu ne critim teel a fee 100 mètres. neexul si biir xol de. non neexul moom. man de yéeruma kenn si war mu musiba. waaye yow mais dama ñaan yàlla jàmm jooju. amiin réussir amiin yaa rabbi. réew mi am jàmm. amiin yaa rabbi xale bu gën a ndaw bu nekkee 100 mètres jëm sax mag. amiin yaa rabbi ñu ko commencé A ba Z ñu nekk sa ñu nga xam la leen tëj. yàlla may jàmm. amiin yaa rabbi yaaw. réew mi nag man de wax dëgg sama ñaan yàlla mu am si jàmm salaam. waaye nag comme monsieur le président Macky Sall daa bëgg tëgg sama combat ak Amadou Ba monsieur le ministre des sports te réew mi man tamit dama ko bëgg a xëcc ak ñoom le 2024. yaaw amul yaaw de. yaaw àdduna la nam de Amadou Ba moom fu ma gis ne ma yaaw suñu combat war naa mën a taxaw ma ak yow ma ne ko monsieur le ministre. yow gis ma ne ma tuuti nii mais champion laa de. chaque jour mi ne ma non yaaw da nga war a entraînement man daal moom laay xaar comme d'habitude rek comme le président wax daal man maa ngi sa ginnaaw wasalaam. waaw mel ni àdduna dañuy xool yaaw instant suñuy xool yaaw rek benn yaaw la ñuy gis. kafre rek. waaw ku bëgg musiba ak saban. demal parc an te parc an boo fa demee sa gars yi la kaay dégage. man daa jàmm lay wër. dafa leer. am na Sénégal am na ñuy écoute de. écoute am na ñuy écoute carrément. dëgg la waaye man Sénégal yu ñuy écoute. ndax ñi xam ne yaaw joobewul noonu. non si ku ma écoutoon. dina ko depuis commencement ba. ndax xam ne yaa du genre weere. yaaw ndaanaan la non yaaw ndaan yaaw kan ma ne. lépp laa xamee du ma la gën nit.
sama diggante maa ngi daal mën naa lijjanti leneen boo mu waxee yaa mën a ana waa ma wax la sama xel bu sell wasalaam yaaw kaañ def safaan ma wóorul li safaan ma calculé samay njaboot du ma ko def dëgg la ndax man sama Ablaye bu ndaw bi ak Mouhamed bi ak sang yi doy nañ ma dëgg la nga xam ne carrément imagine te nga xëy liggéey wàcc yor sa weccet taal sa ventilateur taal sa télé ba yenn heure yi seetaan journal lu xew nga taal sa ventilateur ne këpp yaa ma dégg li ñu ko nga taal sa télé fay télé ba léegi nga xool TikTok bi xool gis loo xam neex la nga ne kër ci jàpp sa ñaambur xoolal lu mu neexee mais ndugu siin bee man de wax dëgg sax yéenu ma leen 100 mètres waaw yàlla na yàlla jàppale képp ku nekk jël daal yàlla na yàlla jàppale ndax mën ta ñàkk si doomu aadama man daal ñi nekk kaso maa ngi ñaan yàlla sutural leen yàlla jàppale leen te nag sama doomu sëriñ nag Karim Wade ku ne ginaar nag foog nga bëgg buñ ne sekk buñ ne ginaar foog nga bëgg doom ja kon man loolu lañ naan Karim Wade loolu lañ naan ku bëgg ginaar bëgg ne loolu quoi voilà loolu même su waxul Karim Wade kon xam yaaw daal man loolu lay ñaan yàlla quoi ku bëgg ginaar daal bëgg ne waaw xam nga seen Abdoulaye sant yàlla quoi ma ci xam na loolu ma ci sax wax nga ko gars yi dafa leer yaaw non mën na ko man yaaw moom sant yàlla quoi ku ko bëgg ba ko Sénégal am jàmm man daal jàmm lay wër man daal xulóowuma xeexuma histoire wax naa ko Baye Karim dinaa ko sëñ bi mi naa ma ne ko baata ñëw ak xamoon naa ko jommu doomu aadama man heure bu ma xëy damay xam fu may teg sama tànk man bu may siw wala bu may am coowal di am tur TikTok xewul YouTube xewul RTC daw na ma yaa waxal ma wax dëgg la am déet mu leer naa man sant yàlla quoi dafa leer man nag mënoo maa gis bëggal ma sa biir xol nekk sëtu Serigne Touba kuy sa papa sëñ Fall Alaaji sëñ Fallu Mbacké ñu ne kay yaay kan ñu ne sëñ Abdou Karim Mbacké borom maxri mar la may wax lu ñaaw di def sa lu ñaaw ay taalibeem nekk sëñ bi dégg lu yaa wax dëgg la mu ne si meer du la ko wax day xam bacca sëñ bi nag bëri na ñoo xam ne ñuy riiree feene boo mu xam ne sabaat ngi da lay bàyyi si biir dëgg la du maa lay bàyyi day xam ne yow noonu yàlla bindee rek quoi mais nag bu waxtaan ak yow si njëkkatara quoi bu nekk am nga dégg-dégg rek yow boo demee nga soppeeku dëgg la boo amul dégg-dégg nag après caméra lu bët noonu lay gérer wasalaam dëgg la waaw yaaw comme fi nga dogee fi nga arrêté foofu lay continuer parce que nit tamit amul lu dul li muy gis nit tamit amul lu dul li nga xamante ni moo ne si xolam ñi ngi gis jàmm ci sa kanam tout le temps loolu àdduna ñëpp ko xam yaaw nekk nit boo xamante ni day kaf day ree te sunu Sénégal dañ fiy bëgg kaf ak ree tey jii di màggal ak Touba ay nit ñu bari jógee ci dëkk yu sori ñëw ndax lan ndax màggal bis bi nga xamante ni moom la sëriñ bi ne woon bu jotee fu waay nekk na ma ko santalee sunu borom yaaw tey loo ñuy dolli ci loolu. waaw loolu moom de xam nga loolu moom comme loolu expliqué rek. sa karam rek sa kaw sa karam rek. sa kaw ca kanam. waaw. te dafa mel asamaan bi tiimee daal. noonu la affaire Sëñ Tuubaa di tiimee gaañ rek. dëgg la waaw loolu jàmm la quoi. xam nga tey xasida yi. laa ilaaha illallaah Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la. alxuraan si. xasida Sëriñ Tuubaa yi. nit ñi fu ne la ñuy bàyyeekoo. di jàng rek. mais loolu ngëneel la. kon man tamit ñii di wax savane ak musiba. si TikTok bi. maa ngi leen di ñaan rek kenn ku nekk. si seen liggéeyu ndey ak sa barke bàyyi. dëgg la bépp kàddu bu ñaaw boo xam yaa ngi ko doon wax. si kilifa diina yi. gasa bi mu ko nga suul dëgg la nga jël lépp teg nga teg ko si parce que amuñ lu dul ñoom. waaw amuñ lu dul ñoom ndax tey ku si faatu. dañu ne ana sëriñam wala ana imaam ba. déedéet déggoo ma de. ma de wax dëgg si yàlla. su ma demoon ba di wax see wax ji ñaaw. du ma ko wax. dëgg la su ma wax sa wax ji rafet. du ma ko wax. wallaahi da gaa yi wax yi mu xaw a rafet rek. dëgg la yéen kilifa yi ndeysaan dëkk bi fu mu toll nii loolu mooy énervé loolu yéen kilifa yi ba kilifa yi fu mu toll nii. dëgg la après ndeysaan seen yaram ku ko gis seen yaram sax day daw. dëgg la ndax yéen communication yi gis ndax ñoom tamit gis nga Macky Sall du tëdd ba xaaju guddi par exemple day taal TikTok am di seetaan dëgg la A ba Z dëgg la lu ko neex dina ko dégg lu ko naqari du ko dégg lu muy déggee lu ko neex ak lu muy déggee lu ko kilifa diine tamit loolu ñuy déggee lu leen naqari ak lu leen neex dëgg la si gars yi noonu la demee man de wax dëgg la sama papa boo Moussa na wax sa morom nax si du noonu mi ne alma lero bi tuug bilaay déggoo man da sa baba da ngay xam tuug wala almalera bi moo tax yaaw dogu lu ma capable amul nag yaaw doguma la bu njëkk da nga daan dugg ci kër nga nekk fa gan mais yow bu gan bi ñëwee ba toog xale bu war a jógee ca mbedd ba dugg fekk si gan bi dina xam yan comportement ci lañ koy xool ci biir bët dafay mel ni que mag ñi dañ daan wax waaw man nag sama papa waaw man nag sama papa yàlla na ko yaa yërëm xaru gajo mu ngi Tuubaa fi ngi denc c'est que man sama papa ñaari kër la amoon Parcelles Unité 14 ay mbokkoom wala ay rakkam ak yooyu bu ñu musaana jógee dëkk bi njaarim ñëw Dalifort sama papa da leen ne dem leen sama kër gi nekk Parcelles ngeen toog fa seere fa xam na kon sant yàlla quoi man sama papa noonu leen def waaye man wax dëgg man sama papa maa bëggoon man dëgg la waaw sama papa man wax dëgg si yàlla boo gisee ku ma xam wala dama Dalifort yee tey lu ba mel nii waa Dalifort ñu ne xam ne yaaw mi yàllaa ko meloon xam nga la jaaxal kii nga xam ne xaw ma xamul la dëgg la waaye boo demee Dalifort gën a yaaw ñu ne waaye kooku yàllaa ko dimbale kooku lu mel noonu yàllaa ko def dëgg la moo tax su ma gisee yenn gars yi di def yenn communication ay xes ak la ñaam la ne booy lii dépasse naa ko yàgg na ay atti at te kenn mënul taxaw ne dégg naa ci loolu yaaw mukk sama trafic tàng naa nag
waaw damaa gëm sama bopp nag. mais affaire kii bi tamit. non damaa gëm sama bopp nag. damaa gëm sama bopp di gëntu mu nit amal say milliards nag nga lekk say mbokk. nga lekk koog mu des ak jàmm say mbokk. waaye su ma defee ba baxal maa ngi mënuñoo jaaroo taal damay jàpp sama ñu su fekkee maa ngi jaaroo ñu taal rek kon maa damay animé waaw dafa dëgg yow kër quoi waaw am waaye nga am milliard ba pare ma ñëw di waxtaan ak yow nga may. waaw wala ma xool rek. ngoon bët boo xam ne yaaw bugguma la du ma la jege. dëgg la du ma la wër. parce que dañ ne kanam te du ma soo woon. waaye su ma bëgg nga ma. su ma xëy laa ilaaha illallaah sallallahu alayhi wa sallam su ma nee sama sëriñ Abdoulaye Bada sëriñ Abdou Karim ak su ma nee maa ngi sant diw ak diw. ma sant sama ñaambur mun daa maa ngi dund. dëgg la Pape Modou Fall borom Njaareem ñoom ñëpp ñu maa jàppale. dëgg la kon ñoom dama leen ñaan yàlla seen liggéey yokk ci réussir. dëgg la man xuloo ma xeex mu histoire man daal da gaay dool coopération xam ne yaaw jaar nii la mel kafre wasalaam su ma defee jun daal maa ngi jégu ma damay animé rek daf sa foo yaaw ci côté boobu Olof Ndiaye daf ne kanam du ko soo mais kooku tëjal mu xam ko. kon dafa mel ni côté boobu la yaaw nekkee. yii champion la de. yaaw donte ne jàmm ji bëri na. kaf bi bëri na lu ne pour gis ko si doomu aadama mais day fekk nga wan ko. champion la de bu mag champion bu mag si làmb ji. bu mag a mag. ñëw ma mbaru 200 millions bi de. dafa leer. samay 100 000 ak 200 000. mu di ko lekk sama xel di dal. samay njaboot si ñu koy lekk seen xel di dal. duñ génn bu booy wala ñuy jàng bu ñu ne seen bàyyi lii seen bàyyi laa. xanaa kay ñu ne wuu sa Ablaye wala mu xamee waaye sa bàyyi animé dafay fay dem gars yi ñoo ree ba tëdd suba salaam yooyu laay dëgg la waaye sama rek musiba. dëgg la yàlla mos jommu doomu aadama de. mais saa su heure bu ma xëy dama koy muut. voilà maa ngi sant yàlla maa ngi toog fu ma toog jàpp sama ñàmbur. xulóowuma ki amal say milliards su ma xam ne maa ngi yow jaaroon taal ñuy jaaro su fekkee ne maa ngi yow mënuñoo jaaro taal bàyyi ma bàyyi la ak say milliards bàyyi ma ak samay 100 000 ak 200 000 jàpp sama man daanu lay saaguma xasewuma xuloo bi histoire moo tax pour nga dégg yéen gars yi di ma saaga bu la neex man kenn musuma saaga sama liberté kenn musuma saaga waaye buñ ko jéemoon tamit yaaw du liggéey yaaw suñu jógee foofu tey ji mu leer na ne Touba fii ay doomu aadama ñoo fi tase te ku si nekk rek dafa am lu la jëlee ci dëkk indi la ba ci dëkk bii di Touba muy chauffeur yi tey ji loo leen di conseil si yoon bi nga xamante ni des fois mu tooy des fois mu xat des fois mu lan ngay conseil chauffeur yi ak waaw xam nga ndeysaan sànq rek maa ngi doon expliquer sama soxna sànq bu ñuy romb ay choc noonu ay dee am quoi. ñu waxtaan bi noonu rek ma ne ko asu ñu ma ne ko lii yàllaa ko def. tey mën nga préparer sa yaram. dëgg la ba na ñàbb. ñëw dee. wallaahi. nga ñàkk préparer sa yaram. ñëw dee. gis nga ko dëgg la yàlla bu la dugalee si sëriñ si ne demal si sëriñ bi mu ñaanal la. xam nga tey si présentateur benn rek nga am combat. nga dem sëñ bi ñaanal la. dégg nga mu ñaanal la nga dem daanu. waaw dafa leer. léegi nga dem daan. voilà mu mel ni yaaw li ñu mayoon si temps jeex na yaaw lan ngay tàggatoo ak scène bi di Oxy 7 TV. waaw maa ngi man turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu àgg daal. yàlla dafa seen site bi àgg. amiin yaa rabbi. xam nga RFM bu Youssou Ndour. ñoom bu ñu naan xëy laa ilaaha illallaah sallallahu alayhi wasallam sama sëriñ Ablaye Wade. dëgg la man bu doon sama sago nag mu xëyee ko seen kii bi. dëgg la laa ilaaha illallaah sallallahu alayhi wasallam dafa leer yaaw kontaan nañu si yow nii la doon amee fii ci Ndindi ñu àndoon seeg sunu xarit sunu mbër sunu doomu ndey muy yaawu ak Mbaye Babacar en direct fii ci scène bu mag bi di Oxy 7 TV. su ma waxee laa ilaaha illallaah sallallahu alayhi wasallam man yaawu jaa benn chaîne laay seetaan. Oxy 7 TV. ngeen gis ma ngeen ñàkk maa gis ban laay seetaan. maa ngi Oxy 7 TV. kon boog barke sëñ Bamba. barke sëñ Bamba ci Oxy 7 TV. لمن كان لي بالجود وهو شكور نصوري وتايدي وحفظي لدى الوداع من الواسع الوهاب فهو النسير